Nous avons fait un à Toftal, à Simili, au studio de télévision, à Mourabitoun. Nous avons fait un tour de la télévision. Nous avons fait un tour de la télévision. Ginaaw agumba sup covid 19 dugate ci bir rewou pour mauritanie ci cadre adio reng ñu deng lepp lu jëm ci walu wër yaram xam leena ne jamono yu nak ambass ñu dug na fi bu baaxa baax wante keuruk docteur yi ngi def seen kem carton suñu murabitu ni ñu ngi ci waccay yi nga xamantene ne dañ ko jaklel la jongante ci seen digënté ak rewou pour gambie ci adjongante gi ñu dippé coupe d'afrique de nations mbokk jangene def ci tewlu xibar yi anaka dañ ko djundje won ci bopu xibar yi at expo dubai fofé le sunu djowré ngu ñëk gi adem fofu lay ngir nak mëna bokku ci apatch mu mujj bu ñëk mi nga xamantene ni dañ ko jaklel rewup mauritanie a ci sunu téwa yup djowré ngu ñëk gi mohamedoul bilal nañu amalé ubité xew xew yi nga xamantene ni jaklel nañ ko rewup mauritanie ci birip fofu lay mbokk yi ci cadeau yi nga xamantene ne sunu djowri ngu ñëk gi yëkëti nako xamle na ci biir pay cadeau nak ne nguru rewup mauritanie jamono yi ñu ngi def seen kem carton li jëm ci walup comme comme yenn secteur yi rawati na ci secteur bu ci melni walup mbay mi secteur bu ci melni mi walup cham mi ak walup naf gi ñu ngi ci yamalay djego yu am solo yo xamantene ne japp nañu ne nak fek dir gu gatt dañu mëna amal yi tamit yeneen nit taxaway yi nga xamantene ne dañ koy jaglel nak lu ñu mel mu xamlé ci biir pay cadeau sax né jamono yi rew Mauritanie ñu ngi faral di sos li jëm ci walup xey wante yi tamit gëna dëgëratul li jëm ci walup infrastructure gu rewup Mauritanie sunu jow reñ ku ñëk gi fessel ci biir pay cadeau xamlé nak né jamono yi ci biir at gu bes gi ñu dugg nguru rewup Mauritanie tamit dina yëgëti yeneen taxaway yi nga xamantene né daf di ay projet yu bes yu mu jak lel li jëm ci walu comme comme rew Mauritanie mbokk ya mbolo go xamantene ni ya sunu jow reñ gu ñëk gi mo neen jité ñu dem nak ci expo dubai ya fofé ci emirat arab fofé nak nañu amalé bes gi nga xamantene ni dañ ko jak lel rew Mauritanie ñu xamlé nak ci biir pe gogulé taxaway nga xamantene ni djow reñ gu ñëk gi and na ci yak mbolo mo xamantene ne ci biir pay cadeau nak dañu xamlé né jamono yi ñu ngi def seen kem carton ci lu jëm ci walu comme comme ci lu jëm ci walu naf gi li jëm ci walu bay bi li jëm ci walu ñënd ak njaay artisanal lu jëm ci walu tourisme tiad ñu amal nak mbolo gu am solo go xamantene ne sunu djow reñ gu ñëk gi and na ci kay homme d'affaires wante yi tamit ay ndaw yi nga xamantene ne doomu rew Mauritanie dañu te seen ep xel match na ci lu jëm ci lu mel li jëm ci walu tiada li jëm ci walu nak ñeñ nak njaay li jëm ci walu artisanat li jëm ci walu tourisme ñu amal taxaway gu am solo go xamantene ne dañ ko jaglel feussal rew Mauritanie wante tamit feussal ko ci anam ñi nga xamantene ne investisseur yi dañu mëna bay xel bu baaxa baax rew Mauritanie rawati la ci li jëm ci asenip walup diversité culturelle akuruk jow reñ guñu denk lepp lu jëm ci walup wër gi yaram feussal nañu pe ci biiré pay cadeau nak xamlé nak né jamono yi rewup Mauritanie lim gi nga xamantene né ci ay doomi adama lalé nañu ak jangoro covid 19 lim gi tollu na ci juroom ñetti junni ak juroom ñetti témèr yi ndaw yi nga xamantene né dañu laalé jangoro coronavirus ñu xamné itamit né nak ci ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wéssu alim gi itamit mi ngi doon gëna yok ginaaw lolé ñu xamné nak né jamono yi ñu ngi asaku ci askat bi ñu bayyi xel bu baaxa baax ci diggé yi nga xamantene né diggal nañu neen ko ngir ñu mëna muccu ci mbassu coronavirus wante itamit ñu bayyi xel
bu baakha baax lepp lu ñuy def di faral di jëfëndiko sa bu raxas loxoy wante yi tamit di jëfëndiko am gel hydroalcoolique ak di jëfëndiko am masque am bokk yi ci kërug jooré nguñu denk lepp lu jëm ci walu wër ki yaram nañu descendi na fofé nak ak di jooré nguñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram sidi wul zaaf fessel na ci biir pay cadeau xam na nak né jamono yi réew mauritanie ngi lalek bu baakha baax jangoro covid 19 mu xamlé ci biir pay cadeau nak né jamono yi kërug docteur yi ñom nak ñu ngi def seen kem carton tek ci ba nopi tamit tek nañu loxo ak tank bu baakha baax mbassup covid 19 mi nga xamantene ni lemben rew mauritanie mu xamlé ci biir pay cadeau nak né jamono yi kërug docteur yi ñu ngi def seen kem carton ci alijeum ci walu liggéey gi di xex covid 19 wante tamit di def sen kem carton ci liggey gi nga xamantene ni ñu ngi koy def ci biir kërug docteur yi ngir nak mëna jëlé fi ci réew Mauritanie ba faaw jangoro gi di covid 19 descendent ci cadre yi nga xamantene ni kërug jori ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram nak fessel nañ ko ginaaw gi nga xamantene ni xamlé nañu ci biir pay cadre nak né jamono yi réew Mauritanie ngi faral di lalek bu baakha baax ak jangoro gi di covid 19 ñu xamlé tamit ci biir pay cadre nak né jamono yi ñom ñi ngi def sen kem carton ci lu jëm ci traitement yi nga xamantene né ñu koy jox ñi lalek jangoro covid 19 wante tamit di bayib xel bu baakha baax ci li ñu dippé réservation médicale ngir nak traitement yi ñu mën ko amalé ci anam yo xamantene né dina mëna tax nak ñi di ñi fièvre jot ko ci nu mu gaawé té itimit mëna déllu ci seen njaboot bëss nako altiné mbokk yi kërok jooré nguñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram xamlé nañu ci biir pay cadeau né a jamono yi ci biir réew Mauritanie ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu wéssu lim gu tollok ci juroom ben témèr ak juroom ben fukk ak juroom ñaar ci ay doomi adama laalé nañu ak jangoro covid 19 ci ñaar fukki waxtu ak ñent yi ñu outu ñu xamlé nak né jamono yi nak réew Mauritanie ñu ngi tollu ci lim go xamantene né mi ngi tollu ci témèr ak ñaar fukk ak ñetti doomi adama yi nga xamantene né dañoo nak wër déllu ci seen njaboot ben doomi adama yi tamit ñaaka bakkanam ginaaw gi mu laalek jangoro covid 19 ci biir nak gogulé jotaay mbokk yi kërug jori ngi ñu denk lepp lu jëm ci wal wër gi yaram xamle nak ne limu test yi nga xamantene ne jot nañ ko def mi ngi tollu won ci ñent jooni ak juroom ben témèr ak fanwer ak juroom ben test yo xamantene ne diagnostiqué nañ ko fofu le ci kërug jori ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram atté kat yi nga xamantene ne ñom ñoy layal njitum rew mi fi nekkon Mohamedou Abdel Aziz ñom nak fessel nañu fa ci nak biri pay cadeau xamle nak ne ab ordonnance bo xamantene ne ci nasran ñu ko dippé ordonnance de contrôle judiciaire nak gi nga xamantene ne ñu ko tégon ci ndoddu seeni client lu wara nak dañ la ndaxte japp nañu ne jamono yi nak ñi yor li jëm ci walu yoon ci rew bu Mauritanie ñom nak dañoo teunk ak ak yelefu o senib client di Mohamedou Abdel Aziz ñu xamle sax ne jamono yi jaare wu ñu yoon ben yoon lepp lo xamantene ne war nañ ko def ñu xamle nak ne jamono yi li ñi def dafa andul ak ben yoon li mu nam ci lu jëm ci walu bi yoon mbokk ñu wëyal xibaar yi ci ndaw go xamantene ne inspecteur la ci kërug jori ngi ñu denk lepp lu jëm ci walu njang mi muy wuyo ci turu Mohamed Omni Goulam mom ci bankasu télévision lu rabitun la xamle ci biir pay cadeau nak ne ubi guñu ubi wat daara yi a def de lu jaar yoon mu xamle ci biir pay cadeau nak ne jamono yi ci aduna wërëngal kep mbass mi nak dañuy and di dundu ak mom wante du di ñuy faral di tej bërepp yëpp di gëna soxal nak li jëm ci walu kom kom di soxal walu njang mi mu xamle nak jamono yi ne ubbi wat daara yi lu wam solo la te lo xamantene ne lu kenn mëta salewul ndax te dafa wara bokku ci dundu doomu adama yi ñuy faral di fagaru wante tamit
di bay xel seen bop bu baakha baax ak fepp fuñu mënti nek ci biir daara yek bërepp liggéeyu kay yi ni nak kenn mënul di faral rek tecc lepp luy yëngal réew wala luy doxal réew ndax mbass mi wante dañu wara def suñu kem captain ngir dundu ak mbass mi ubbi daara yi wante yi tamit di woyal liggéey bi fi ci biir réew Mauritanie mbokk yi fi ci biir réew Mauritanie bës na ko altiné nañu ubbi wat daara yi fi ci biir réew mi ya gox ko xati gëna sori ginaaw gi nga xamantene ne nak ndongo ndaar yi jëlon nañu vacances diir gu gatt go xamantene ne jëlon nañ ko ci jéxantalu at mi ñu xamlé nak né ginaaw gi nga xamantene ne réew Mauritanie ngi la lek nak mbassu covid 19 ñu bëri jappone nak né daara yi dañ leen di tejj wanté bës na ko altiné nañu jot ndigal go xamantene ne ubbi nañu daara yi nek fi ci biir réew Mauritanie yep ak ci gox ko xat yi gëna sori ñu xamlé yi tamit ci biir pay kaddu nak né dañuy bayyi xel bu baaxa baax tuuti tank yi wante yi tamit ñu bayyi xel bu baaxa baax anam yi nga xamantene ne noné nañuy démé ci daara yi ngir nak mëna sam seenep karangé sam seenep karangé ak njaboot yu ñuy fekki ginaaw gi nga xamantene ne mbokk yi nak li jëm ci walu mbass mi lembeena askan réewup Mauritanie wante fi tamit dundu gu cher gi tamit bokk na li gëna lembe askan gi yewoo fi ci biir réewup Mauritanie jabay rawat na ci biir jabay yi lepp lu jëm ci walu dundu gi nga xamantene ne dañ koy faxal diko jëfëndiko dafa yokku bu baaxa baax bobu ba legi nguru réewup Mauritanie askan gu réewup Mauritanie di xaarandine ci mom nak ñu mëna wañi dundu yi nguur gi nak bobu ba legi gisunu ben yon taxaway gi nga xamantene ne def nañ ko ci lu jëm ci walu dundu gi nga xamantene ne yok na lol ñen ci biir jaba yi xamle nak ne li jëm ci walu crise économique mi lalé askan gu aduna wërangal kep yep mom mo waral li ñu mel ñen ci ñom sax ne mbassu covid 19 mi nga xamantene ne duguna ci rew yu nek ci aduna wërangal kep ño waral li nga xamantene ni mom la ñenn ci askan mi di joy bobu ba legi mënu ñu ci am nak lu ko safaral ba ci mujj ci xibaar yi mbokk yi dañ koy jéglél nak li jëm ci walu tagat yaram suñu Mourabi Touni a bok ci jongonté coupe d'Afrique des Nations gi nga xamantene ni ñu ngi koy yamalé ci Cameroun jamono yi nak suñu Mourabi Touni ñu ngi ci waccay gi nga xamantene ni dañ ko jaglel ci seeni digënté ak Gambie ci alarbe ak yi ñu jëm bës nako ëlëk nañu naxa jannok seeni pay natangu gambien ginaaw loolé tamit suñu Mourabi Touni ci seen groupe F dañu dajé ki di réewu Mali dañu dajé ki tamit ki di réewu Tunisie jamono yi nak ñu xamlé né suñu Mourabi Touni ñu ngi ci waccayup amal gogulé a janno ci coupe d'Afrique des Nations ginaaw gi nga xamantene ni ya fédération football gu réew Mauritanie fessel na ci ay xibaar nak xibaar yu xamantene ni dañ ko jaglél suñu Mourabi Touni ñu xamlé nak né ginaaw gu ñu éggé fofé ci Cameroun ñu jotta def yi tamit test mbassu coronavirus ñu xamlé nak né suñu limu Mourabi Touni nak amul kenn ku ci doxalé ak jangoro gi di covid 19 kenn ci ñi nga xamantene ni ñoo yor fédération football gu réewu Mauritanie xamlé lu ñu mel wante itamit xamlé itamit ne ci kaddu yi nga xamantene ni ki ñu denk Mourabi Touni sen entraîneur mom nañu jukke lu ñu mel xamlé nak ci jamono yi suñu Mourabi Touni ñu ngi ci forme wante itamit tek ci andu ñok doomu fièvre gi di covid 19 mbokk yi ja ngeen def ci tewlu xibaar yi ñu fatte neen li jotone fess ci xibaar yi fi jotone fa am fatte a jow ringu ñeuk gi adem na ci nak Emirat Arab ngir nak tewé ji bëss gi ñu jéglél réewu Mauritanie ci Expo Dubaï
djew reñ ko ñu denk lepp lu jëm ci walu wër gi yaram deugal na né fi ci biir réew pour Mauritanie covid 19 nga fi dugg bu baaxa baax ci lim bi mu ngi faxal di gëna 10 a bëss bu né wanté keuruk docteur yi ñom japp na né ñu ngi def seen kene carton té liggéey bi tek nañ ci loxo bu baaxa baax suñu muhabitu ñi mbokk yi ci jamono yi ñu ngi ci waccayu a janno ko seeni pay natango muy match bu ñëkk ci jongante coupe d'afrique a des nations yi ak seeni pay natango yu rew ko dox bi a ba ci ko ala mbokk ja ngeen def ci téwlu xibaar yi mën ngeen wëyel du sétane xibaar yi suñu page facebook a di leen ñaanal fanane jamm ci diko sax ci yéne.